man may ñoxor ngaska fay ma yoré entreprise Touba Kër Wally bon ak collaboration bi mairie bi ak population bi dafa amone assainissement biñ don sumbu ça fait presque 4 ans ngi ni ñu ci don nek di ci lijante yalla def na buñu exi bo fi bon li nécessité yépp liñ ci waron def nañ ko moy défar nañ plan yi défar profil yi jox ko mairie mairie yobuna ko onance waxtan nak ak ñom bo amna parti bo xamné ñu ko commencé dikoy défar moy bu ngeen ma gisé parti bi ma taxaw ni sama ginaaw ak sama kanam amna fo xamné commencé nañ ak falay ci kaw parce que nekuñ parce que site bi mu ngi tollu ci ben superficie bu yaatu bo xamné dañuy wax 5007 bi bon 04407 ak 100 173 30 173 moy boko bolé yépp mu ngi mengok dal ci 1500 maisons yo xamné ñu ngi fi nek soxla assainissement bi biñu démé nak waxtaan ak mairie bi waxtaan ak mom bon mairie bi waxon leen dal lu ngeen ci munti def man dana leen ñew jappalé ci légui nak depuis lors ñu ngi ko doon waaj diko waaj mairie bi dal mo gëné moyen ak ñeneen ño xamné ñu ngi ci biir quartier bi dugalagum ci lañuy commencé ni li ñi def ni depuis lors itam ñu li ñi def onance ngi ñew amna ki ñi yebal ñuy ñew ñukoy surveiller di koy xol bon actuellement fi ma taxaw ni amna ben regard bu fi nek bo xamné défar nañ ko ba paré bu tej ko ubi nañ ko sank avec des tampons DN400 et regard en bas avec des tuyaux de diamètre de 250 bon bagage yi dal lepp dal ñu ngi ci commencé ko ça fait 15 jours buñu commencé ak légui légui nak population yi tam il faut ñu comprendre lène xéer yi ngay gis ni yépp day am ay inconvénients parce que amna ñu fi nek fièvre ñeneen yi ay mag lañ pour ñuy jéggi xéer yi da fay metti mais assainissement mo mel non parce que bu ngeen gisé xéer yi nek sama ginaaw ak li nek sama kanam ngeen xamné xéer yu ngand ñoo fi nek mëno ko dindi tay rek yobbu ko tay parce que il faut mëno nettoyer fek defo regard yi bu tej bo regard yi nga def yépp li nga coulé wo nga doora def nettoyage xamna né dal fi ak fin de semaine bi lañuy def nettoyage circuit bi ñu nek buñ paré circuit bi doora ubi wat benen circuit parce que mënuñu ubendo yépp motax sac bretelle rek lañuy ubi buñ paré défar ba paré ñu ñew nettoyer buñu joggé ci lolu nak dem xolaat benen tok réunion waxtaan ñu xol nan lañuy défat pour ñu amina mais li yépp dal pour population bi motax mairie dal mu ngi ci xar tank tubeyam bu fu mune ni population yépp amna ñi participer ñu war ci def mais ñu ngi leen di xaar parce que ñom itam ñu ngi organiser wu mais maire bi dal tambalé na gum liggéey bi ñom yépp gis nañ ni tam mairie tambalé na liggéey bi ci dal fann yoy lañ tologum peut-être fi ak ci kanam peut-être dana am sax li ñuy wajal yépp ñepp danañ ko yégano mais fi ñu nek ni dal vraiment ñu ngi ci liggéey bi bu ngeen gisee xéer yi dal ak ki ñu ngi leen di jéggelu nak do xamné li dana am ay inconvénients amna auto yu bëgga jall mënuñ jall amnañ ay maladie fi nek mënuñ dem mais lepp ci cadre de vie la parce que buñu paré li mën nañ xolaat lenen xol lenen lo xamné yépp mën nañ ko mëna def ci biir mais nak itam lima leen di gëna ñaax bës bu réseau bi existé na ngeen xamné réseau bi seen réseau bop la ku nek li ngay gëné sa biir kër diko ci def nga koy xol dana am ay décanteur yo xamné kër gu nek dañuy def fo ben décanteur am grillage de protection bu ci nek bo xamné moy filtrer ndox mi def salté ben salté du dugg ci biir réseau ku gis sa buntu kër muy toy ma muy ball xamalé da nga wara ubi sa décanteur nettoyer ko ça dépend nak ni kër gi di défé sen bagage yi ci nek parce que mën nga tok 2 mois do nettoyer que mën nga tok 15 jours nga nettoyer parce que ça dépend ci liñ ciy duggal lolu dal la len di gëna ñaaxaat pour ñu bayyi waat ci lolu xel le bës buñ ko défé dal lolu nañ ko gis wa projet bi ci ben étape bon projet bi ñu ngi ci étape bo xamné de démarrage la parce que yaatuna ñu ngi ci presque ay 9 km yo xamné war nañ ko défar légui nak ci 9 km yoy moy ci plan bi ma leen doon wax ci ñetti quartier yu mag yoy yi ñu ci wax itam légui nak fu mu nekk ni comme dañoo commencé démarrage amna yeneen yo xamné da dañ ci defaat ay réunion pour xol nan lañuy dal jëlaté yeneen ki mais dal démarré nañ à partir de ça fait 10 jours buñu commencé li wa démarré nañ ko ci wa jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ak leen jéggal